mbokk yi amaat nañu mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi lu gën a fës nag mooy asamaan su leer su tijjeeku ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye bu ñu duggee si àllarba ji dinañ gis ni ndiir yi dinañ commencé waat tàmbali dugg si biir réew mi seddaay guddi si nag jëm fajar si seddaay si yëmmamaay lay doon daanaka seddaay gi sax mi ngi wàññeeku aslëf ndax tàngoor ji mooy gën a dugg bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ab jaww ju leer daanaka bu bëriwul ndiir dara lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye ëllëg si àllarba ji dinañ tàmbaliwaat di gis ay ndiir yuy dugg si biir réew mi si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ab jaww ju leer la ñuy xaarandi si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk si bëj saalum réew mi foofee ab daanaka ab jaww ju leer la ñuy am waaye dina àndaale tuuti ay ndiir yu oyof lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou seddaay si nag comme nu mu leen ko waxee seddaay si yëmmamaay lay doon si biir réew mi ndax tàngooru guddi si jëm fajar si dina jóge si fukki degré ak juróom-ñaar si yenn diwaan yi nekk si biir réew mi lu mel ni Ndar Louga Mbour dem ba fukki degré ak juróom-ñeent dem sax ba ñaar fukki degré si diwaan yi nekk Fatick Diourbel Linguère Kaffrine Kaolack bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda foofee nag seddaay si dinañ ko fa yëg aslëf ndax ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom si Ziguinchor foofu la sax seddaay bi foofu lañ koy gën a ràññee fukki degré ak juróom Sédhiou Kolda foofu seddaay si tam dinañ ko fa yëg aslëf ndax ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar sa Sédhiou fukki degré ak juróom-ñeent sa Kolda bu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi dinañ gis ni foofu nag du ko tax a sedd loolee ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak benn lu ko dalee Tamba dem ba Kédougou ëllëg si àllarba ji nag bu ñu ci duggee dinañ gis ni tàngoor si mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi daanaka ab asamaan su bëri ku nga xamante asamaan su jant ji di fenkee la ñuy xaarandi jant ji dina wane boppam bu baax ëllëg si àllarba ji ay ndiir nag yu oyof dinañ doxantew si yenn gox-goxaan yi waaye jant bu fenk mooy doon lu ñuy gën a ràññee ëllëg ba tax na tàngoor ji dina jógee si ñaar fukki degré ak juróom-ñetti sa Ndar bu ñu duggee si diwaan yi nekk si biir réew mi dinañ gis ni fanweeri degré jëm fanweeri degré ak juróom dem ba juróom-ñaar moom la ñuy gën a ràññee si diwaan yi nekk si digg réew mi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi nag foofee tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak benn sa Ziguinchor fanweeri degré ak ñeent Sédhiou fanweeri degré ak juróom benn sa Kolda si diwaan yi nekk nag si penku réew mi foofu la tàngoor si di gën a tare daanaka fanweeri degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi sa Bakel waaye foofee sa Matam foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ca Ndakaaru nag tàngoor si yëmmamaay lañ fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mbokk yi si tënk jàpp leen ni ab jaww ju leer ju tijjeeku la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor si nag mi ngi gën a wane boppam dina gën a wane ci boppam sax si diwaan yi nekk foofee sa penk réew mi ndax dinañ fa xaarandi ñeent fukki degré foofee sa Bakel mbokk yi sa Matam mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam. mbokk yi amaat nañu mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës xibaar yi lu gën a fës nag mooy asamaan bu leer bu tijjeeku ñuy xaaral bi ba dalee tey ci jëm ëllëg sa fajar waaye bu ñu duggee si àllarba bi ñu gis ni dina commencé waat tàmbali ñu réew seddaay guddi si nag jëm fajar si seddaay si jëm maay lay doon daanaka seddaay bi sax wàññi as lëf ndax tàngoor gën a bu ñu xoolee si naataal bi ñu wan ab jaww ju leer daanaka bu bëriwul ndiir dara lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye ëllëg si àllarba ji dinañ tàmbaliwaat di gis ay ndiir yuy dugg si biir réew mi si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ab jaww ju leer la ñuy xaarandi si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk si bëj saalum réew mi foofee ab daanaka ab jaww ju leer la ñuy am waaye dina àndaale tuuti ay ndiir yu oyof lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou seddaay si nag comme nu mu leen ko waxee seddaay si yëmmamaay lay doon si biir réew mi ndax
tàngooru guddi si jëm fajar si dina jóge si fukki degré ak juróom-ñaar si yenn diwaan yi nekk si biir réew mi lu mel ni Ndar Louga Mbour dem ba fukki degré ak juróom-ñeent dem sax ba ñaar fukki degré si diwaan yi nekk Fatick Diourbel Linguère Kaffrine Kaolack bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda foofee nag seddaay si dinañ ko fa yëg aslëf ndax ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom si Ziguinchor foofu la sax seddaay bi foofu lañ koy gën a ràññee fukki degré ak juróom Sédhiou Kolda foofu seddaay si tam dinañ ko fa yëg aslëf ndax ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar sa Sédhiou fukki degré ak juróom-ñeent sa Kolda bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi dinañ gis ni foofu nag du ko tax a sedd loolee ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak benn lu ko dalee Tamba dem ba Kédougou ëllëg si àllarba ji nag bu ñu si duggee dinañ gis ni tàngoor si mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi daanaka ab asamaan su bëri ku nga xamante asamaan su jant ji di fenkee la ñuy xaarandi jant ji dina wane boppam bu baax ëllëg si àllarba ji ay ndiir nag yu oyof dinañ doxantew si yenn gox-goxaan yi waaye jant bu fenk mooy doon lu ñuy gën a ràññee ëllëg ba tax na tàngoor ji dina jógee si ñaar fukki degré ak juróom-ñetti sa Ndar bu ñu duggee si diwaan yi nekk si biir réew mi dinañ gis ni fanweeri degré jëm fanweeri degré ak juróom dem ba juróom-ñaar moom la ñuy gën a ràññee si diwaan yi nekk si digg réew mi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi nag foofee tàngoor su yemamaay lañ fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak benn sa Ziguinchor fanweeri degré ak ñeent Sédhiou fanweeri degré ak juróom benn sa Kolda si diwaan yi nekk nag si penku réew mi foofu la tàngoor si di gën a tare daanaka fanweeri degré ak juróom-ñeent nañ ko xaarandi sa Bakel waaye foofee sa Matam foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ca Ndakaaru nag tàngoor si yemamaay lañ fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mbokk yi si tënk jàpp leen ni ab jaww ju leer ju tijjeeku la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor si nag mi ngi gën a wane boppam dina gën a wane ci boppam sax si diwaan yi nekk foofee sa penk réew mi ndax dinañ fa xaarandi ñeent fukki degré foofee sa Bakel mbokk yi sa Matam mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam